ñu bëri am na loo xam ne buñ ci nekkee nit ñi dañ koy teel a xam mënuñoo nëbbu secret te am na loolu soo ko dee togg da ngay bàyyi ba mu ñor nga soog koo yekk bu dul loolu mën nañ koo fekk ca cin la daaneel ko nga ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii bidaayati daawati am na ca daarul arxam ñetti at di woote sirran kenn xamul ne mi ngi woote mu séddale nit ñi ñetti xaaj koo xam ne daarul arxam lay ñëw ak koo xam ne du ñëw daarul arxam day ñëw rek mu jàngal ko mu ñibbi ak koo xam ne ci ak kër la koy jàngale ba keroog yàlla jox ko ndigal ne ko fasda' bimaa tu'mar ndax li ngay togg te ñoragut te am na ñooñ maanaa ak ñoram bëgguñu ko dañ caa war a bàyyi xel bu baax li tax mooy innahum waa dëkk bi su fekkee ne découvrir nañ leen yëg na yéen a ngi fii ñett dana am te ñaari bu amee benn bi du am benn bi mooy am mooy danañ leen sànni ay xeer ba ngeen faatu innahum ay yazaru aleykum yarjumukum mbaa ñu delloo leen ngeen delloowaat ca la ngeen jóge woon démb mooy diine ja ngeen doon daw démb aw yu'idukum fi millatihim te kon texe moom du am walan tuflihu idan abadan allahu akbar mu ne yeewu nañ waaye ba léegi ñu ngi seen xamin ci yàlla seen diine maanaa rawale ko moo leen gënal ñu am addina ak biir doomu aadama li gën a rëy ci lu muy am mooy diineem saxaaba yi keroog ba nga xamee ne bëgguñu ñu dund seen diine Makka dañ faa bàyyi Makka ak li muy tedd Makka dëkk yi gën a màgg ci kaw suuf ca la bokk waaye fa la ko saxaaba ya bàyyi fa la ko Abubakarin bàyyi fa la ko Umar bàyyi fa la ko Usmaan bàyyi dem fan Madina ngir rawale diineem addina bu fekkee ne nit ñi dañ laa topp di la dàq li ngay njëkk a bàyyi na doon sa alal buñ demee ba nga xam ne nag bëgg nañ laa jàpp ba tey bàyyi leen addina ji kenn ci saxaaba yi day gàddaay gaaya dajeeg moom ca àll ba mu ne leen wax dëgg yàlla bu dee alal dong ngeen bëgg alal ja indaale wu ma ko maa ngi ko bàyyi ci barab sàngam yàlla nag may na ma doon ab dànn boo xam ne fett moom mën naa ko bu baax bu ngeen dee ñëw gàtt danaa am lu man ñaar ba ñett ñu faatu bu dee alal dong ngeen may toppee nag may naa ko dëkk ba naka mu ne wala ñu rek alxuraan wàcc wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah am na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne mën nañoo jaay seen bopp ngir sàkku ngërëmul yàlla jaay seen bakkan ñu bëree bëri seen addina bañ koo ñàkk dana leen jar ñu ñàkk seen diine ñëw nga ci waaji mu ne la waaw fii de moom jox dëgg yàlla julli amu fi nga liggéey nag moom ñu lay fay lu baax a baax waaye julli amu fi bul ma woo naan maanaam loolu ndax am na ruxsa déedéet yaa ko tey xam nga lu am ruxsa yow bu fekkee ne jihaad fi sabilillah fett yi di jaar fu ne xeej yi di jaar fu nekk la yàlla mayewut ñuy bàyyi julli salaatul xawfi julli ragal wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaa yàlla ne bu ngeen ragalee itam bu tey na ngeen julli moo xam da ngeen di daw moo xam da ngeen di war wa in fa in xiftum farjaana rukbaana nga nekk ci barab bu mel nii ñu ne la maanaam tusbaar wala takusaan da nga koy leb nga ne ko déedéet naa seeti beneen liggéey wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu laa yahtasib su ma ko bàyyee ngir yàlla daf may jox liggéey bu gën boobu waaye na fekk mu ànd ngëm yàlla ak wóolu yàlla wax nañ ma fii Ndakaaru koo xam ne day waxaaleeg nit suuf soo xam ne su bari njëg la far ñu noddu timis mu ne ko nga baal ma damay julli ji timis sa waay ne ko yow bëggub xaalis dem yoonam suuf soosu ginnaaw bi jaayaan na ko ci lu ful lam ko naroon a jaayee wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib nañ fekk ne wóolu yàlla